ayna firawnu wa man malaka al arda wa walla wa asal ñun ñëpp dañ doon falak di folle dem nañu tey la mi na ngi nii dégg na président ci lu nekk ana mu tey ayna huwa al alam jubóole nag seen i mbokk te doole ji leen yàlla dénk ngeen di ci def lu baax bu leen ko xeex doole du xeex doole des te yëre moo xatuma la doole yàlla te man zalama ibadallahi kaana allahu xasmahu yawma alqiyamati la mi na ngi nii génn na këram tey junni yaag chef ba mu daan toog ak jóg adduna yëpp di dégloo jeex na dara amatul tey lu dul ñeent fukki lexlaas ak benn ak di ko yaakaaral njëgal ci yàlla di ko ñaanal góorgóorlu leen adduna du kër adduna du kër adduna du kër teranga yi leen yàlla jox bu leen ko walbati ko def ko gannaay di ko xeexe seeni morom waxatuma la fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk te mu war la ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki Lamin nga ñëw tëdd fi dootoo man dara say bokk duñ la waxal lu baax dara jaru